Cela n'a rien à voir avec parti politique, n'a rien à voir avec élection. Il y a le dessous de la maison, il y a le dîner de la maison. Cela n'a rien à voir avec le travail de la maison. Il y a une gaine de la maison russe. Je suis un homme qui a été nommé. L'Assemblée nationale. Nous massacrons devant tout le monde. Et pourtant, nous sommes nos ministres attaqués nos coffres. Nous sommes dans le jungle umbu, c'est des cœurs du loco. Et pourtant, quel loi qu'on a d'ara, quel démouti justice. Il y a des plantes qui sont déposées, qui ne sont pas déposées.
Omar Sall. Xeyna bu djoumé ci côté yi waron na am fay parce que ni koy atté duñu kenn djoum na nak ci côté mais ni koy atté duñu kenn man ma la ko wax te bëssa ngi ñew da na leer ci bop nit ñi waaw man ma la ko wax ko defé kon na né nit ñi téy touti da ngeen yokku seen discipline yalla dafa joxe exemple bu simple wax nañ leen ak di fii mais lu tax ram yul jima yow xeer yu ndaw ngay for fekk xeer bu mag nga di ko ko sànni lu tax parce que xeer yu ndaw yi ngay for dañoo nekk ci digal ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi may yëgal nag Emmanuel Macron muy président en France bu ci duggee benn français dootul yewoo Sénégal loo rek laa koy wax cela n'a rien à voir ak ay élection na bay sunu réew yi ñu doxal li ñu war a doxal fu ñu dugg ñoo ñu dàq nañ leen mais nañu toog bu ñu defee ni nit ñi dañu ragal ay avion ak ay char de combat xamuñu sax lu xew dañoo jógewul rek bis bu ñu jógee écrasé seen lépp ci mystique rek lañ koy defee ko defee kon nag loolu n'a rien à voir ak sunu position ci wàllu di ñu jël di gën a encouragé bokk yi yore wàllu parti bi yëpp bokk yéen waaw Malick ngeen baal ma nag seen kër jëmb ji rax naa ko waaye te mënuñu fi daje du toll nii te duñu wax situation réew bi fu mu toll waaw waaw bu ko defee kon nag ne ñëpp takku tax sunu mbokku mourid yaa ngi ñuy jàppale sunu mbokku layeen yi am na ci ñu ñuy jàppale sunu mbokk ñeseen yi am na ci ñu ñuy jàppale waaw te sunu mbokk jaaseen yi sunu mbokk Sidi Lamine ngi nii toog bu fa dara manqué rek moom lay poñe waaw waaw moom xam na loolu sax te xam naa ni Mouhamed Bakary Abdoul Wadud du ko ci bàyyi waaw waaw bu paree te Touba te moom la jëm si waaw bu ko defee rek kon na ñu jàppee ko noonu jàppalante ci noonu échangeante ci noonu waaw la ca des nag rawuli bët waaw ñu ngi sant ñëpp ñu bàle ko waaye Aliou Mamadou Diop bii dafa wax ci tourneem yii mu jógee ñu Serigne Moustapha ni mu ñemee dëgg léeg-léeg dina wax kàddu dëgg gu nga xam ne sax yow fi nga toog da ngay defe ne àdduna bi day wàcc waaw
waana deug mais momit ci deug gogou la nek ñoro la ko fek mu dem fek fa mam ante sali dem fek fa mam makhtar pend mom mo yili sunu invisible yi ngeen de gis fi wa fek fa mamu ndeeri wa ñu tok sen togay ba waxtan sen waxtay ba waxtan ba la jor fa lañ ko fek ne ko se keur yeup dar sa fi ko te yi cheikh neena te mu reppetel faso ni fu mak ñi nek tay barzakh dina len fa fek ba mak ñi dañu wax ni suicide mystique la def ndax trahison bu ko defé ko nak keu diine ak benen keu diine duñu wax lepp la discrétion dafa am solo ndax li goor gi wax ci waxtanam yi passé te Makhtar Ndiaye mi tek ko ci Mourchid TV tamu wax ni al-Bouri dafa xaru te Niger la xaru ndax tenis autrement capitaine bi bis ko nañu waxtan ci motax ku yebbu di xam loy def kenn ku ki nek loxo bo yekati tanku bo yekati mo xam fajar na mo xam geela mo xam takusan yep ngir ñoon ko fe mu ñew ñu deglu yep bu ñu paré wax li ñuy wax tok nak di xaar ko bu set ak sa bop nak ay ma gay na nga amna ku ko wara rous mous ma lay ma gay na nga amna ku ko wara rous wa ko ko defé kon nak yi ñuy teural yépp ñun xam nañ ko wa dal gi ñu dal ci kaw Seyid Cheikh Ahmed Tijani Jerif comme pour nous bu ñu def la France gennu ci arab yi gennu ñu ci ñu ko jëkke won ci Amine Ndiaye ci assemblée nationale ñom ma sata fat ko devant tout le monde et pourtant ne mo ni mo nopi ministre attaqué na ko fi ni ko dom ci nga eumbu sa jëkkeur jër juro ko et pourtant ken waxu ci dara ken demu ci justice wax la ñaka plainte lañu déposer ken xamu nu mu toll ken waxu lu ci jëm motax ma ni oustaz Omar Sall xeyna bu djoume ci côté yi waron na am fay parce que ni koy acte duñu ken djoum na nak ci côté mais ni koy acte duñu ken man ma la ko wax te be sa ngi ñew da na leer ci bop nit ñi waaw man ma la ko wax ko defé kon nak ne nit ñi tey tuuti te ngeen yokku seen discipline yàlla dafa joxe exemple bu simple wax nañ leen ak di fii mais lu tax ram yul jima yow xeer yu ndaw ngay for fekk xeer bu mag nga di ko sànni
lutax parce que xéer yu ndaw yi ngay for dañu nek ci digal ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ñun di dimension bi ñu am ci réew mi ak fi yeuf yi jëm fan la motax mëna du yeuf mom ni sax dama ko neub bay ko mu def yitem rek and ko ñu koy andal way isharat yi ma jox kenn du ko tudd wa bu ko defé kon nak ni ko serigne jay waxé rek te malik ñew jaar ci ñew wax ci turu famille bi wax ci turu serigne mansour mbay muy sen wayju wax ci turu bak mbay mais sen magu famille wax ci turu kep ko bok ci famille mbay insha Allah tapley ak tiaxan yek yep dina deñ man ma len ko wax insha Allah to fondu baxul fondu baxul ko defé rek amna esan président di def ci télévision yi nan borom daara yi daf ñuy rélo kilifa bo mo fi deg tudd man na la wax ko koy bindal discours ngani ma serigne mansour si biñ nan borom daara ji manila hassan diogo koy bindal discours ngani ma serigne abdoullah aziz al amin manila mustapha si bu louga moko don bindal discours wa ngani ma serigne pap malik si man la man mako dan bindal discours waxuma ko pour khas mais lim koy protéger japp ko ba mu wul petit ko fekk ci la bu nangul fekk ci le nga protéger ko ba fa mu bëgg jëm mo jëm bu yu mel nonu ak contre façon yoyu ñu leen tudd lool la sunu borom di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mo sonu ci ñi ko yaakar di ko appliquer wa amna mu melni nak amna ko may def si ndax rek di yeureum njabot gi jëm fu sore te bu ma sa kon nak la ikraha fi din tabayyana ar-rushd min al-ghayy man yakfur bit-taghut ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى نيارل بي كبير اميونيتي بي موي جوستيس لول نيت توي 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 لوم لا نقاري نقاري ورول تخ غا جيفانيكو تي موم لو جوستيس نانغول bamay wax justice nak waxuma yu tiaxan yi justice yalla tax may wax nak wala yajri mannakum shana'an yone na ci man nima deg na daga am candidat maniko waaw munima kon ñun wa tariqa bi yeb war nañu jox
ولما نحضر سكان دا كان دا وطريق بلا بك دفي إن الإنسان لربي خم قدر دسوفا وني كي تربي لا كويري بمغلو ما بين سيدي سيدي لمن كنت أجني أن دقنام يب وأنتم سنو بريزيدان Jobas TV, c'est pas une ville de vous. Désolé, abonnez-vous à Jobas TV, c'est pas une ville de vous.